mbokk yi dafa am wax joo xam ni dama ko yàgg dégg mais daawuma ko bàyyi xel lool fan yi ma dégg ko rek commencé ko bàyyi xel. damay dégg ñu naan koo ëppul ay mbokk mënoo ko jëw, maanaam koo xam ni fépp am na fa mbokk mënoo foo dem rek bëgg wax ci moom am ku ne la noppil kooku sama mbokk la. defe naa wax ji loolu lay firi. léegi ma ci posé wu ay question di laajte kan moo fi ëpp ay mbokk ba yow foo dem rek ku la fay fu waay dem bëgg la fa yàq rek bëgg la jëw, bëgg la sosal, bëgg la yàqal, am ko taxaw défendre. su fekkee yow mi sant Njaay yaa jàpp ne yaa ëpp ñëpp mbokk, am na ruq yoo xam ne soo fa demee kenn sant fa Njaay. su fekkee da nga defe ne yow mi sant Saar wala Soare yaa ëpp ñëpp mbokk, di nga dem ci ruq yoo xam ne xamuñu sant yooyu. léegi kan moo fi ëpp mbokk? defe naa du neex a tontu, waaye li ma bëgg ñu bàyyi ko xel mooy man de Mansour bëgg naa fu nit toog bëgg ma fa yàq am ku ma défendre. léegi wax ci mooy man Mansour nan laay def ba bëri ay mbokk. man day jàpp naa ne ñaar yi de su ma ci góorgóorloo am naa yaakaar ni dinaa bëri ay mbokk. bi ci njëkk mooy Serigne Cheikh Mbacke Laay yal na yàlla taxawu ko te guddal fanam moo ma ko mës a conseillé. mooy bi may door a ñëw Cambérène mu ne ma Mansour, ma ne ko Laay, mu ne ma soo ñëwee ci dëkk da ngay jël jikko ju baax nga mbokkoo ko. mu ne ma di nga dem ba ñëppay bëgg bokk ak yow. duma ko fàtte mukk. gaay ku bëgg bëri mbokk jëlal jikko ju baax nga def ko mbokk, rafetal sa jikko di jëflanteeg nit ñi lu baax. mu ne ma di nga dem ba ñëppay bëgg bokk ak yow. mu tegal ma ci ne nit ñi bu leen forcer, na jar sax yow ci waxin jëlal buum nga takk sa bopp jox leen. mu ne ma àdduna dina dox ba ñoom ñooy jël buum bi takk seen bopp jox la ci waxin. muy benn. ñaareel bi te sax fa laa waroon ubbee te moo tënk lépp, ku bëgg bëri ay mbokk jëlal sa lépp nga jox yàlla subhanahu wa taala. moo tax jërëjëf Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mi ñu sant ñu jël suñu lépp jox yàlla. ñun ñëpp Laay la ñu sant di waaw Baay Laay alayhi salaatu wassalaam la ñu sant Laay, nañuy nuyoo Laay te ñuy bëri lu ñuy tudd yàlla. ndax yàlla ku jël sa lépp jox ko yàlla doon sa lépp. ndax allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. te Ibnu Xayyim dafa wax lu am solo. mu ne le croyant qui s'en remet à Allah subhanahu wa ta'ala, si les créatures complotent contre lui, Allah subhanahu wa ta'ala se charge de comploter pour lui et le secours sans qu'il n'ait besoin d'aucune puissance ni force. Ibnu Xayyim dafa ne way gëm bi jël léppam jox yàlla subhanahu wa taala, mu ne mbindee fi suñuy pexe jëm ci way gëm boobu yàlla mooy taxaw di pexeleel mbindeefam boobu contre ñi pexe contre moom. yàlla dimbali ko sans pour autant way gëm boobu di am kàttan wala doole. waaw sama wax ji nag bu ko kenn dendaleeg benn événement bu am ci réew mi. waaw ndax wax joo wax tudd complot rek boo matul ñu jël wax ji am kuñ ko dendale. te sëñ Ablaye dana wax naan dañ tollu jamono joo xam ne te ba mu koy wax yàgg na, soo waxee sa wax dañ koy jël def ko ci enveloppe
utal ko adresse ne sëriñ bi di kii lay waxal. mais li ma bëgg wax mooy ku bëgg bëri ay mbokk da ngay rafetal sa jikko te nga jël sa lépp dénk ko yàlla subhanahu wa taala.